selu mu ndaw ngi nonu ndaysan selu mu ndaw xarama wala selu mu ndaw ngi nonu l'entrée de selu mu ndaw selu mu ndaw la ki nga nana legi nekatu selu mu ndaw selu bu mag la legi selu mu ndaw wasi paw jan selu mu ndaw si paw jan selu bu ndaw si paw jan l'entrée de selu bu ndaw fi ci kaw lax ndangan.